بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu dellu si waan fas yéene àndaat ak yéen ci seen waxtaanu koor wi ñu amal ajuma bu nekk. xam ngeen ne fan yi weesu ñoo ngi waxtaane woon aji woor ji naka lay def ba muccal kooram googu am ci ay yool. waxtaan yi itam lan moo ne woon sarti yi tax nit ki mën a woor ak yi tax woor ga wér. tey nag ñu fas yéene ñëw waxtaanal leen ci lan mooy faratay koor ak lan mooy sunnaam ak li nga xam ne dañ ko sib ci aji woor ji. ñu ànd ci ak yéen ci site internet bi ñuy wax Rida TV ci kilifteefu Serigne Cheikhouna Samb. incha allah rabbi kon ñoo waxtaan ak yéen ci faratay koor, lim ko, jàngale ko ak ay sunnaam ak yi nga xam ne dañ ko cee sib. ndax farata moom nit ki war na koo xàmme ci jëf ju nekk, ndax moo doon ci jëf ja la nga xam ne bu ci newul jëf ja du baax, day yàqu wuteeg yeneen yi nga xam ne moo ci def lu mel ni sunna yi ak yin sib yeeg yin sopp yeeg yooyu. waaye koor nag mbokk yi lu néew ay farata la, ndax faratay koor mu ngi nekk ñaari farata. benn bi mooy bi nga xam ne baaxoo naa nekk ci jaamu yàlla yépp te mooy yéene. ba ci jiitu mooy nit ki faaw mu yéene, te loolu dafa mel ni waxtaane woon nañ ko sax ci ba ñu wax yay war koor yi nga xam ne mooy surutu wujubi siyaami ca teruteel weer wa. kon liñ ci dolliwaat rek mooy dañuy wax ne kon mooy yéene rek ci waxtu yi nga xam ni koor gi weer wi feeñ na, mu fas yéene woor weer wi yépp, wala guddi gu jot mu yéene woor bëccëg ba ca topp. waaye kon daal farata ba ci njëkk mooy nit ki na yéene fas koor. ñàkk gi yéene nag mooy masalan mu xëyoon suba rek lekkul naanut mu ne kon bis bi dama koy woor, booba koor googu du doy. kon faw day fanaanoo yéene ji. yéene kon farata la. ñaar bi nag mooy mu fegu ci lépp loo xam ne mën naa yàq kooram, wala mooy ñaareelu farata bi. kon koor ñaari farata yooyu rek la am, mooy la sëriñ bi wax ci téere boobu ñuy wax tasawuru sixaar: siyaamuna lahu faridataani bila ziyadatin wala nuqsaani, niyatuna wa kuffana an muftirat li wajhi baaqin mut'imin bi tayyibaat. ay sunnaam ñett la. ñetti sunnaam yooyu ba ci njëkk mooy di gaaw a dog ginnaaw bi nga xam ne jant bi sona, waaye tamit di yéex a xëdd ci guddi gi, wante itam fegu saw làmmiñ ci lépp loo xam ne mën naa yàq sa koor. jépp wax ju ñaaw nga fekk ci saw làmmiñ. ñett yooyu mooy sunnaam, comme ni ko sëriñ bi limi ba tey ci téere boobu ne masnunuhu salaasatun inda labib: taajiluna alfutura min baadi alghurub, wa thani taaxiru suhuri layla, salisuha kaful lisaani qawla. kon ay sunnaam ñett yooyu la, mooy nit ki bu wooree ba jant bi so mu gaaw a dog te bañ a yéex a dog, maanaam mu bañ a wax ne damay julli ba noppi wala damay bàyyi ba ci kanam, déedéet. beneen bi ci desit mooy yéex a xëdd, mooy fexe bu xëddee dañu toog julli jot, daanaka luñ mën a jàng juróom fukki aaya noonu lay war a tol. ñetteel bu mu fexe fekk aw làmmiñam ci jëpp wax di ñaaw. yi nga xam ne dañ koo sib ci koor mbokk yi, ba ci njëkk mooy li ñuy wax alwisaal. wisaal nag mooy nit ki woor ba ngoon mu daal di continuer jàppaat kooram te dogut, maanaam dogut koor googa. kon nit ki bu wooree ba ngoon war naa dog koor googa ci nu mu ko doge nag baax na, moo xam ndox la wala tàndarma wala leneen. buy wëyal nag ab xiifam bu ko neexee mu wëyal, waaye lay sunna mooy bu wooree ba ngoon mu dog ak kooram. kon dañoo sib def li ñuy wax wisaal, mooy koor ba ngoon nga continuer waat beneen bés te dogoo. ba ca topp mooy li ñu wax an nazaru ilal ajnabiya, maanaam nit ki di xool ab jàmbur bu jigéen
dañ koo sib ci aji woor ji bu fekkente ni xam na ni moom mucc na ci génn dara. waaw bu fekkente ne xam na ne mucc na ci génn dara dañ koo sib muy xool jàmbur bu jigéen. waaye bu fekkente ne xamu ko maanaam moom xamul dara ci boppam wala moo xam ni bu xoolee jàmbur bu jigéen mën na koo yóbbu ci mu génne dara mu yëg boppam ba am lu génn ci moom bu boobaa nag xool ga day araam ci moom waaw waaye bu fekkente ne xam na ne mucc na ci loolu bu boobaa dañ koo sib. ba ca topp mooy li ñuy wax waxi caaxaan wala jëfi caaxaan wala dañ koo sib ci koor. waxi caaxaan wala jëfi caaxaan nag mooy jëpp jëf joo xam ne wala jëpp wax joo xam ne duñ la ca bindal tiyaaba loola waxi caaxaan lañ koy jàpp wala jëfi caaxaan boobaa loolu tamit lu ñu sib la ci koor. ba ca topp mooy li ñuy wax xóotal ab gàllaxndiko wala xóotal ab saraxndiko maanaam nit ki woor buy jàpp dañuy bëgg buy gàllaxndiko mu def gàllaxndiko gu yem ndox mi bañ a jàll ci biir wala buy saraxndiko mu saraxndiko xëcc ndox mi ci bakkan yi yem te bañ koo jàllale ci biir kon xóotal gi jàllale ko ba ca biir loola dañ koo sib donte nag bu du fekkoon du weeru koor moom loola lu ñu soppale ci njàpp maanaam dañuy bëgg aji jàpp ji mu gàllaxndiko ba mu dugg ci biir buy saraxndiko mu saraxndiko ba ndox mi dugg ci biir waaye bu dee ci koor la nag dañ koo sib mu def noonu comme ni sax ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñu jële ci Luqayta ibnu Sabira mu wax ni dama wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xibaar ma yaani axbirni an alwudui fa qaal asbixi alwudua wa xallil bayna al asaabici wa baaliq fi listinshaqi illa an takuna saa'ima ne dama wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama bëgg nga wax ma nu ñuy jàppoo mu ne ko day jotal sam jàpp tey xallil say baaraam tey jotal sak saraxndiku bu fekkente ni nekkoo di aji woor kon nga dégg ci ni bu fekkee da ngaa woor loola bëgguñu nga koy def kon dañ koo sib mooy di xóotal am gàllaxndiko wala am jàpp. ba ja topp mooy tàbbal lu tooy ci sa biir gémmiñ dañoo sib aji woor ji mooy tàbbal lu tooy ci biir gémmiñam lu mel ni socc boo xam ne dafa tooy kon socc moom bu ñu ko ci weeru koor waaye na fekk mu nekk socc bu wow. am na itam fañ koy sibe ndax dañoo wax ni xeetu gémmiñu international dafa wax ne xeetu gémmiñu aji woor ji moo gën a tey fa yàlla xeetu misk kon waxtu yi nga xam ne fi la gémmiñu aji woor ji di commencé di xeeñ mooy buñ demee ba digg bëccëg jëm ngoon am na ñu ne diggante boobu rek lañ ko sib wante bu dee bu tooy bi moom bant bu tooy bi moom dañ koo sib ndax tàbbal lu tooy sa gémmiñ dañ koo sib ci aji woor masalan pat dentifrice itam dañ koo sib ndax lañ cey bañ mooy dara jàll ci ndax bu ca dara xasee jàll rek koor ga day yàqu masalan bu doon da ngay soccoo bant bu tooy lay bàyyi ko ca bant ba di dem ci gémmiñ bi bu ca dara jàllee ci buli gi ba jëm ci mbaq ga boobaa koor ga dafay yàqu bu dee pat tamit noonu moo tax ñu sib ko. niki noonu mus cin masalan ki nga xam dafay togg wala muy defar bisaa wala defar dara te fekk muy aji woor dañuy sib mu koy mos dañoo sib mu koy mos ndax lañ bañ sib gi nag mooy feeg li feeg mi ngi yem ci gémmiñ gi rek dañ koo sib waaye boo xasee ne jàll ci biir kooram day yàqu loolu day yàq koor du lu ñu sib luy yàq koor la waaye lañ sib mooy mu koy mos ci gémmiñam nga xam ni kon la muy togg bu fekkee am na ko mosal ku wóorut moo gën bu fekkee amu ko nag may nañ ko mu mos ko waaye nag na ko yemale ci ay tuñam rek te dal di ko yàbbiwaat kon sib nañ di mos cin wala leneen ak leneen aw ñam. niki noonu sib nañ ki woor muy bari la ay nelaw ci bëccëg gi mooy bëccëg gi yëpp daanaka mu fas yéene rek nelaw ko tëdd di nelaw ba dog jot mu yow kon loolu itam dañ koo sib ci aji woor comme niñ ko xamee ci suñu aada yi nga xam nit ki bu wooree day fas yéene rek bëccëg gi yëpp moom kenn du ko def loo dara day tëdd rek di nelaw moom it di def dara ba jant bi wàcc ba sedd mu doog a yeewu sangu fas yéene ndogo loola dañ koo sib ndax dafay xañe ay yool aji woor jee ñu bëgg mais bari la ay zikkar ak sàbbal njàngum alxuraan te it lam daan liggéey mu woy di ko liggéey. bokk na ci liñ sib ci aji woor ji mooy werante ak ŋàññente loolu tam dañ ko sib ndax loolu moom budul koor geet baaxut waaye rawatina bu nit ki wooree dañuy sib moo koy def mooy di ŋàññente ak di werante
comme niñ jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ida kaana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus wala yasxab fa in saabahu ahadun aw qaatalahu falyaqul inni saa'im yonente bi dafa wax ne kenn ci yéen bu wooree bu mi biijoo bu mi coow waaw bu mi coow bu fekkente ne sax nit ñëw na di ko ŋàññi wala mu ñëw di xeex ak moom na ko wax ne ko man dama woor maanaam bu nit ñëwee bëgg laa dugal ci loo xam ne du wax ju am njëriñ te fekk nga woor ne ko man dama woor maa sax tontu rek na nekk inni saa'im inni saa'im inni saa'im waaye bu ko tontu mukk wala nga koy fekk ci werante ga wala ŋàññante ga wala wax ju amul njëriñ ja kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la comme nit ñi faral di defe ci bëccëg weeru koor yi di lido wala di werante wala di dem yee waaye nekk ci yeneen yoo xam danga ci sànq sa temps te fekk loo mun njëriñ la loola duñu sible ci bëccëg weeru koor bu dugalee nit kii nag ci mu dem nekk ca loola nekk ca ba julli jot te jógut julli nag moo ngi commencé dugg nag min baabil xaraam yi loolu na ko bokk yëpp bàyyi xel kon mbokki jullit yi mbokki taal yi ñu baaxoo àndal ci site internet bi ñu ngi leen di jaajëfal ci déglu bi di wax ne yooyu mooy faratay koor di ñaar ay sunnam di ñett yin lim yiñ sibam di mboolem yi nga xam ne lim nañ ko nii di wax ni yal nañ yàlla defal dégg ak topp in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib ci beneen jotaay incha allah ñu fas yéene ñëw ak yéen ci yi nga xam ne nag dafay yàqu koor moom assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh